mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziar ñoo ngi leen di baalu xaq di leen ko baal te ñaan suñu borom yal na yàlla boole baal noo ngi sant suñu borom diñ tàmbalee ba léegi liñ ko doon ñaan ñu ngi koy may ñu ngi koy ñaan yàlla nuy may ñu motali ci jàmm ak salaam kàddu yi nag ni ngeen ko déggee kàddu yi sëriñ Kabir la moo di ñu ko jox ñu di ko joxalal saa bu nekk kàddu nag ku ko joxe boo moyul dana yokk wala mu wàññeeku waaye nag yàlla mën na noo dimbale ba lu bare rafet ci kon nag kàddu gi mooy kàddu Serigne Cheikh Awa Balla la kàddu gi nag mooy ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang yàlla yàlla dolli leeral ñaanal it Serigne Khalid Mbacké mi nga xam ni moom ku wëllareen teg te Serigne Ousmane gi la woon toogaayam bi yàlla yàlla sàmmal ko bu baax a baax ñaanal it Serigne Khadim Mbacké mi nga xam ni mooy xalifa Serigne Modou Awa Balla moom it yàlla yàggal ko fi lool mu ñëw fi tey toog jataayu maam Thierno Ibra Faty ak mboolem ñi nga xam ni ànd na ko ñuy ay ndawam yu nekk ronam mu ànd ak ñoom ñëw Serigne Cheikh Samb lim na ko sànq kon du mat ñu di ci jaaraat noo ngi sant bu baax a baax kàddu yi nag kàddu yi sant la ndax daaw fii la ñu toogoon ñaan yàlla nañu fi teewaat rek yàlla may na nu teewaat fi am nañu fi teewutoon yàlla yàlla dolli seeni leer bu baax ñi fi teewit yàlla yàlla may leen ñu teewaat teewit kàddu yi nag kàddu yi cant la ndax lu ni mel ku ko woote amee ko nii war ngaa sant ki la ko may ki nu ko may nag mooy Cheikh Ousmane Ndiaye Jolof yàlla yàlla dolli leeram te tax ñu ci barkeem ab liggéeyam mooy wéy ba agsi ci bisu tey bii Serigne Cheikh nag yépp ci kàddu yi sant di kenn ku ci ne la cay sa cër ak sa maqaama sant sëriñ bi nee na ni ngi lay delloo lool buñ fi daje woon bëgg koo lim dana gën a bàyyi waaye mënta ñàkk moos nag ñu sant njabootu maam Thierno Ibra Faty ginnaaw buñ santee Serigne Ousmane lenn lañ koy sante mooy Serigne Touba indi nañu lislaam yi Seydina Muhammad Serigne Ousmane Ndiaye indi nañu yoonu Xaadimu Rasuul Ousmane jaareel na ni ko ci maam Thierno Ibra Faty muy loxol day jooru Serigne Touba Serigne Ousmane indi nañu lislaam suuxatal na suñu mbokk ci biir Jolof te yàqaluñu ci dara kon yàlla yàlla dolli leer waaye mënee sutta ñi mut ñàkk nag sant moom mi nga xam ni kenn ku ne xam ni lam indi woon su doon moom dong tey raaf na kon mag ñi nga xam ni ba mu leen di fekk see kenn ku ne dangaa jël mbokk ko teg ko fee ànd ak moom ci taalibe bañ mën cee tudd tey suñu bàyyi wëtt mi nga xam ne am na ñu ko jiitu woon te yàlla na sax ñooñu mënta ñàkk mukk ñu sant leen loolu nag suñ ci tuddee ñi nga xam ne ñi ci kaw suuf te Alaaji Ibrahima Jéegi Njaay mën naa yóbbaale ñëpp kon ñi fi nekk yàlla mi nga xam ni moo mën a sàmm yàlla nu sàmmal leen beneen bi ci des mooy cant goo xam ne kii am nañ ci rafet njort goo xam ni rafet lu njort ba lay la mu ne kon mu ne su ta ñàkk sant moos ñi nga xam ne liggéey bi dafa dox tey ba nekk ci seeni loxo ngeen dégg leen ñu jël seen kàddu jox ko seen Modou Kara boo ko sànq muy kàddu boo xam ne kii kàddu cant la yàlla mi mën a sàmm yàlla leen sàmmal ñi nga xam ne ay doom lañ te yàlla jox leen ay martaba ñooñu it mën ta ñàkk mukk ñu delloo leen ay kàddu yu cant kon monsieur le préfet ñi ngi lay delloo cant goo xam ni dina jëm ci koo xam ni képp koo xam ne kii mi ngi ci biir administration te nekk ci biir département bi yëngu buñ ci yëngu ñu ngi lay delloo cant gi ak ñaan yi nag niñ koy santee weesuwul base bii tey wala biir département bii képp koo xam ne kii këyit ci ne la ñu affecté la fi garaat ba nga fi duggee doom takk na ko ci biir Jolof yor ko feneen kenn ku ci ne ku ci ab préfet wala ngay ab commissaire wala ngay ab général wala ngay ab capitaine ak loo mën a doon ab Jolof takkee na ko fii nekk ci beneen dëkk bu dul Jolof bi ko fa yaatal kon nag ñun ñaan gi nga xam ne dañ koy ñaanal doom yooyee dañ koy jaarale ci yéen yàlla bu ñuy fay ñu ca foofu kon képp ku fi ñëw te administration indi la fi sëriñ bi nee na mi ngi lay sant mi ngi lay ñaanal yàlla dokk si xéewal kenn ku ne la nga nekk di ca yëngu ak yokkute nga ca bëgg yàlla na yàlla defal ak yokkute niñ ko waxee sànq yi ñi nga xam ni mënee su leen a ñàkk sant
mooy niñ ko waxee sànq ñi nga xam ne dénk nañ leen dëkk bi te ñun ñu nekk ci biir dëkk bi ak ñi nga xam ne dénk nañ leen réew mi te ñun ñu nekk ci biir réew mi ñi nekk ci biir dëkk bi nag ñooñu dañoo nekk ci ñun ñuy sañ di wax bés bu jot ñu di ñu dégg waaye am na ñoo xam ne ñii nag suñu wax nag daawul yegg ci ñoom kon rafet na lool ci jataay bi suñ ko jotalee ñu jotale korite gi weesu am na benn yóbbante boo xam ni Serigne Cheikh Awa Balla yóbbante na ko ci képp koo xam ne kii dénk nañ la réew mi nag ña ko yore woon démb ñi ko yore taya ña ko yor ëllëg ñëpp a yem ci réew mi ndax ku dul doomi réew mi yoragu ko kon nu xam ni dee su xarab mukk ñu nekkoon démb di tagg ñi fi nekk tey kon bu ñu leen di tagg nañ xam ni kon bu ëllëgee dañ leen di xarabaat kon ñi ngi sant ak ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon yoroon réew mi leneen yàlla dogaloon ñu mën koo rafetal nañ ko ba dem kon ñi fi nekk yàlla may leen kattan bañ gën a mën a rafetal ba bu ëllëgee dañ koy joxe ci yeneen loxo muy yoxo yu rafet yow yàlla ñaanal yàlla defal leen ko bu baax waaye du ñàkk mukk nag ñu am benn slogan boo xam ne bii dégg nañ ko te rafetlu nañ ko ndax nit soo amee ci moom yaakaar da ngay wax la nga amee ci moom yaakaar réew mi dégg nañ ñu ni njàngale mi nañ ci dugal njàngaleem Serigne Touba te it ñu xam ni Sénégal bii solution Sénégal Serigne Touba la solution bii doxal Sénégal mu dox ci kanam Cheikhul Khadim Khadimul Rasul slogan bi ñu indi jubal jubbanti ku dem ci Munawwiru Sudur da nga ko fa fekk xaw ma maxaaliqu niiraan man talabal wusuula lil jaliili fal yaxtasim bi sunnati rasul bi an yulaazima mutii'an laa yamiilu fi zahiri wal batini ani sabil ñu ne Serigne Touba kooku nu muy mel mu ne yaquudu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aad kon Pastef ñi fi indi slogan boobu Serigne Touba indi woon na fi suñ ko dégloo danañ ko def may wax ne nag ndaw ñi réew mi ginnaaw ba kenn mënu koo doxal te boole woo ci waa l'islam yi ñoom yëg nañ ci suñ jëmm ni ñoom ñi ngi yëgal waa l'islam yi boole nañ leen ci biir réew waaye nag nañ ko gën a yaatal te gën cee dugal gone yi dama ni ab dëkk boo fay amee ay gone wutal leen ab foyer wutal leen case de santé case de tout petit wutal leen ab stade wutal leen ab SODES te wutal leen fenn fu ñuy liggéey nañ leen bàyyi xel secteur informel bu ci nit nekkee yor ak njabootam jébbal la ko jox la ko à l'âge de 7 ans nga yóbbu ko ba mu am bac te mënut a def dara mu yor ab jakarta def ci mbedd nga jàpp ko jàppoo jakarta ba waa kër gi nga jàpp. monsieur le préfet ñi ngi lay dénkaat xale yi yor jakarta yi ñoo yor dépense yi ci biir kër yi. juróom-ñaari at lañ jëloon état ñëw ñu jégal ko suñ doom mu def CP1 ñu jox ko ba mu am bac mënul def dara ñu am ci ñett ak ñeent ci biir kër gi te kenn liggéeyul dara ñu jël ci kenn jox ko jakarta mu def ci benn mi ci wutab dépense kooku nañu ko ñëpp bàyyi xel ku ko jàppal ni jàppoo borom jakarta bi waa kër gi yëpp nga jàpp. noo ngi sant nag ak a gërëm duñu xarab nag waaye gannaaw bi réew mi dañ cee bokk te am ci xalaat dañ koy wax ba ñëpp dégg réew mi la doon rôle député man jàpp naa ne li rôle député ak léegi bokkut député mooy koo xam ne kii dafa représenté population bu am loi duggee ñu war kaa voté ci assemblée député ba dafa war a ñëw ba ci population bu ñëwee ci population ñu jox ko xalaatam loolu loo moo tax ñu départementaliser ko ba nga xam ni département bu ne dafay am ab député kon la ab député du yóbbu assemblée nationale waa département am ñoo ko war a jox te man déggaguma ci benn département boo xamante ni député ba ma nga woote population ba di waxtaan ak ñoom lu yóbbu assemblée kon ku dem assemblée keneen wax nga yóbbu waaye du yóbbu waa département dem ba assemblée nationale nag nga woteel parti ba la ca yóbbu département baa la foloon kon loolu it ñu ngi koy wax ni député yi nga xam ne fal na leen ci département yi bala ñoo yóbboo ci seen cadre assemblée nationale nañ ñëw di déglu population bi door di ko mën a yóbbu. ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp monsieur le préfet ñi ngi lay ñaanal ku fi mos a ñëw nag ñaanal nañ ko mu doon gouverneur ñi nga xam ne ñoo fi nekk de saytu suñu kaaraange ñoo ngi leen di waxal ni leen ñun réew mi ay gone lan fi yor ñoo xam ne suñ gone tey ñoom ñooy doon suñ mag yi ëllëg ma ni gone boo xam ne kii dañ koo jàpp mu def lu tuuti mu lenn li ko dugal kaso ba faat ba caabi fare ko ginnaaw sa bind la waaye du sa jëf loolu nga jabootal gone bu ndaw boo dajee ci mbedd mi jàpp ko yóbbu ko te li ko tax a dugg kaso sa big bi la waaye du jëfam loolu nga jabootal
loolu dañu ko bàyyil xel ndax suñ ko yi bu ëllëgee ñooy def Serigne Ousmane nag li fi indi woon mooy siraatal mustaqim bu mat sëkk la fi indi woon amul genn gone nag boo xam ne bii la ngay def ak jubadi nga defee ni jàppale nañ la ci buñ la jàppee te jubadi dañ la bàyyi ak ña la jàpp suñu wax ji lenn rek ñu tax ñu ko wax mooy nañ xàmmee ràññale am na koo xam ne kii ku jub kecc la bu xëyee day liggéey lu mu indi ci këram am na koo xam ne kii luxóori la nekk kon nag daan fi def ngir ak luxóori ku ngeen jàpp ngir luxóori nañ ko jàpp ñëpp xam ne luxóori lay def défendre wuñ kenn njabootu Serigne Ousmane gi nag noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm police bii barki démb ki ñu fi affecté fa indi ko barki démb la gis man may ndawal Serigne Cheikh boobu ak léegi gisul dawam loolu li ñu ko may mooy suñ gone yi ñoo jub noo ngi leen ci sant di leen gërëm du leen bàyyi tey du leen bàyyi ëllëg amuñu ñeneen ñu dul yéen la ñuy jàpp tey di leen jàppat ëllëg kon monsieur le commissaire loolu lañ ñu la koy bàyyee liñ lay wax daal dina ko seedeel mooy fexeel ba ràññaleel ni ñu dëgg yi ak ñu jub ñi waaye boole mbabas moom dafa am loo xamante ne si ñu ngi koy ñaan yàlla mi nga xam ne moo mën a sàmm yàlla na ko wan bu baax a baax beneen bi ci des nag mooy niñ ko tàmbalee woo loolu kàddu gi waxoon nañ ko ba pare waxaat nañ ko ay mag ñoo fi jógee woon dem Jolof li ñu am beneen réew amu ko Jolof ngay dugg nga ne ana mu xaddamu Tijaan ñu ne la ma nga nee nga ne ah boobu Ñaseen ñu ne la ma nga nee nga ne boobu Serigne Touba ñu ne la ma nga nee nga ne boobu Maam Cerno Faati ñu ne nga ma nee fenn foo dem benn lan yor buñ dajee nag benn taal lañ koy def ñun ñëpp ñu bokk ko loolu sàmm googu ñu koy sàmm ba doxal ko yàlla lu yàlla may ñu teewaat fi beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu